laata ngay seetaan vidéo bi dangay bës fii abonné ngir mën a jot yeneen vidéo yi abonné ngir mën a jot yeneen vidéo yi. bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi alladi binicmatihi tatimmu alsalihat walsalatu walsalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin nabiyina muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa taabicihim bi ixsanin ila yawmi ddin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. fadilata cheikh Abdurrahman ibnu cheikh Ahmad al-Mbakki, إنه لمن دواعي سرورنا نحن خريجي المعهد الإسلامي بالطائف أن نتقدم إليكم بخالص الشكر والامتنان على حفاوة الاستقبال وكرم الضيافة والتفاعل المثمر الذي لمسناه خلال زيارتنا الكريمة. نود أن نوضح لفضيلتكم أن جمعيتنا تأسست على أهداف سامية، ومن أهمها دعم مسيرة المعهد الإسلامي بالطائف الذي نهلنا من معينه المبارك العلم الشرعي والقيم الإسلامية. وقد أجمعت الجمعية على أهمية إيصال دعم مادي ومعنوي مستمر للمعهد، إيمانا بدوره الرائد في إعداد أجيال من العلماء والدعاة الذين يخدمون الإسلام في شتى بقاع الأرض. كما أن من غايات زيارتنا الكريمة تعزيز علاقات الاتحاد والتعاون بين أبناء هذا الصرح العلمي الكبير وبين الشخصيات العلمية المؤثرة أمثالكم لتقوية أواصر الأخوة الإسلامية وتحقيق التكامل في العمل الدعوي والتعليمي. نحن على يقين أن هذه الجهود المشتركة ستثمر بإذن الله في تحقيق رؤيتنا النبيلة لدعم التعليم الإسلامي وتعزيز قيم التضامن بين المسلمين. نسأل الله تعالى أن يوفقنا وإياكم لما يحب ويرضى، وأن يجعل هذه الجهود في موازين حسناتنا جميعا، وأن يبارك في أعماركم وأعمالكم ويزيدكم من فضله، ودمتم في بحفظ الله وعنايته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله. Sëriñ Cheikh Abdourahman, bokki taalibe yi daje fii ñooy ñi nga xam ne 1975 ba 1982 83 dañoo jaaroon ca école Taïf Mbacké boobee sëñ Cheikh Amadou Mbacké sa waajur wa defoon ànd ak sëñ Mahmoudane Fall ñu bokkoon ca jëw ñi ñu doon jàngal ñu bari fa lañ génne. tey ñu ngi waat ci yeneeni liggéey, ñeneen ñi ba tey ñu ngi ci biir liggéey bi di jàngale, ñeneen ñu ngi ci yeneeni fonction. ñu waxoon na tey dañoo bëgg a daje ngir siyaare si la, ngir njëkkal sëriñ Cheikh ci sa jëmm, ndax kenn ku nekk ci liggéey bi gis na ci sa bopp ci nu ñuy mën a jaamoo yàlla ci ulumu sara ya nga xam ne doon nañ ko fa jàng, waaye ci kam ni ñuy téye seen ngor ndax xam-xamu di àdduna ba nga xam ne jëlee nañ ko. ñu bëggoon nag ñoom ci seen bopp fasu seen bopp ànd ci génn buum goo xam ne ñoom ñëpp dañ cey bokk takk yeewu ci di daje di xamante ngir fi mu ne ñu ngi jëm ci ak mag, waaye tam ngir jàppale école boobee nga xam ne fa lañ génn ci xam-xam, moo xam seen wërsëg lañu am lu ñuy dajale wala seen xalaat lu ñuy dajale. taxoon tey nag ñu ne nañ ñëw daje fi siyaare la ngir xamal la bëgg-bëgg boobu, ndax di ci sàkku sa ñaan, ndax seen yéen lu juree jiñ ci am boo ko déggee yàlla mën leen cee wallu, boo ñu xoolee sa bër ci yërmande itam suñ aajo mën cee fajoo. loolu mooy doon suy jógu ñu àndi ko soxna yi ak ñoom ñii, loolu mooy seen tànk tey biñ ko sosee léegi nag ci ñetti at lay toll. dañoo toll ci samp rek ak social ci seen biir, waaye lañ yéene dëgg-dëgg li ko tax a jóg mooy sàmm ndon loolu nga xam ne moom la Sëriñ Cheikh bàyyi ba ndaw ñi mën koo àggale ci lépp lu ñu mën ci seen wërsëg ak seen xalaat. am na nag ñu fa génne ñoo xam ne ñi 2000 ba léegi lañ fa génne du suñuy doom du suñuy jabaat, yàlla dogal na ñun ñii di wax ak yéen ci suñuy loxo lañ jaaroon. ñooña day ay tuut tànk lañ, ña nga fa mën nañ caa tudd ko ñu wax jiili loog Sëriñ Kanté ak ñi ñu àndal. ñoom nag danaa leen tudd fii sëriñ bi ndax ña ngay def liggéey bu rëy ca école bi ca Taïf. école boobee ngay romb ñoom ñoo ko karo peinture ko. école boobee nga xam ne mooy raw da bañ tuddi soxna Xaar Njaay Siidi itam jàkkaarloog jumaa ja
dajal nañ seen xaalis ren jii ba ñu ngi fay fondation 3 classe ñoo itam ni ngi leen ñaanal seen mbir moomee àgg. école ba xale yooyee wax nañ ma ne dañoo bëgg ci ñi nga xam ne parents yu néew doole nga tànn ci juróomi elaw at mu jot ñu leen di fayal ba ñeenti at yi ñi ngi def loolu ñoom xale yooyee. ñii di seen i baay di seen waajur te jiitu woon fa ñooy pas-pas boobu lañ bëgg loolu seen doom yee àgg lépp sax xam nañ ne lu dul benn moo ko gën waaye dafa mel na mag itam day temb te gone day daw te gone la mën a kaas ci digganteeku moroomam mënu ko ànd ak ay magam ak i baayam di ko kaas loolu moo tax sax jam yee ba nekkoon dañ koy def benn waaye nag loola du tee kenn ku nekk lañ bëgg a yëngu dañ ko di yëgal seen waajur yi ñu di ko ànd ak ñoom di ko def wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barakatu cheikhil xadim bokki jullit yi bokki talibe yi ñoo ngi andi ab nuyoo bu jóge ci sunu kilifa gi di sëriñ Abdourahman muy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu mi ngi leen di fayit ab nuyoo mi ngi leen di nangul itam seenub siyaar di ñaan sun borom àggale ko ca siyaarub mag ña di yëkkati ay kàddoom muy kàddu yi cant ak ngërëm ci jëf ju rafet ji nga xamante ni def ngeen ko te mooy fàttaliku barab boobee ngeen jaaroon fàttaliku itam jëmm ja taxoon ngeen jaar fa ak daje ga ngeen fa daje woon loolu dafa bokk ci màndargay ngor ndax ngor li muy rëy rëy ci biir fàttaliku lay fanaan nit bu dul fàttaliku rek ci ñaare amut ngor kon nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax ci jëf jooji yi di leen ñaanal itam suñ borom tabaraka wa taala yàlla mottali seeni yéene te mottali seeni mébét te yokk seen wërsëg yokk seenu wér ba li ngeen yéene suñ borom defal leen ci lu kawe njot cant gu rëy rëy la ci am ndax moom li ko fi bàyyi mooy sàmm lim fi fekk te kàddu yi ngeen fi yëkkati lépp mooy jàppale ko ci càmm googee wala sax mu wax ni seen bopp ngeen koy sàmmal ndax yéen ak moom yéen a bokk yam ci sëñ Cheikh doomi taalibe yi ak ñim jural boppam ñoo yam amu ci benn bët boo xamante ne ni bu mu doon xool njaboot gi mu jural boppam la te xoolu ko njaboot gi nga xamante ne ni ñoom la seeni bàyyi laxasaay woon ànd ak moom déedéet fu mu ci mos a yóbbu njaboot tamit boo demee fekk fa njabootu taalibe yi mooy li mu yéene woon boppam loolu la ñeene ñëpp te daana wax ni bu dul woon ak min sharri hasidin isa hasad jooju yi mu jàng ci alxuraan ne day gëm ni kañaan amut mooy lu nit am yéene nag loolu moo doon taxawaayam ba tax na mu sosoon daara joojee ngir xeexal lislaam ndax xam na ni ay ajab lañ làkk wi ñu jàng diine wàccu ci te faaw nu xam suñ diine te xam na ni ñi mu seqaloon réew mi seen programme bu jàlloon noonu la ni doon tax mu wàcc ci géew bi ngir jàngale làkku arab yi ngir nu xam suñ diine bëgg-bëgg boobee ci sëñ ci amoon tey jii la ko lislaam gën a soxla waaw tey jii la ko lislaam gën a soxla yoonu sëñ Tuubaa yi tey jii la gën a soxla làkku arab yi ndax ngir ñu dégg sëñ Tuubaa moom faaw ñu jàng làkku arab bi ba xam li muy wax ndax li mu bind lépp ci arab la ko bind te léeg-léeg nga dégg ñu jàng aw bayit firee ko noo xamante ni yow mi jàng xam nga ni bayit wi firiwut loolu waaw te ko koy firi xëy na ñàkk jàngam wala njàngam soriwut moo tax mu utiliser baat yooyu waaye wóor na ko ni sori te loolu lu bare bari la ci réeral kon nee na jëf jii ngeen def jëf ju rëy rëy la ci moom yoo xamante ni tax na mu siggiwaat tax na itam nag mu gën a fagarwaat jokkaat ak laxasaay te xam ni terrain bi weetu ci mu jàpp ni sëñ Cheikh moom mission am réussir na waaw ndax ba mu koy def kenn xamul li muy def pareil waajur yu bare bari duggoon nañ ci ngir ni sëñ Cheikh moom amuñu nattable ci kàddoom lu mu santaane des na ko def waaye xamuñu woon njariñ la waaye nun xam nañ njariñ la ñu jàpp ni itam boobee muy wax ni sama yéene mooy diggante Mbàkke ak Tuubaa ma tabax fi jàngukaay bu mag boo xamante ni ñi ma jotoon a génne dama leen di dellu siwaat jàngukaay boobee bu fekkente ni amut ci sayir ni itam jàngukaay boobee jàpp ni tabax na ko ndax mooy seen jëmm yi waaw xam-xam a ngi ci boo xamante ni ku diine lislaam doo nga ñor jërut yokk say jéego ba bitim réew ku bëgg diplôme bu siiw nag moom mën ngaa dem bitim réew waaye ku làkk yi doo ñor ak diine ji ak taxawu diine jërut dem fenn kon nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax di leen gën a ñaax nag di leen gën a soññi itam ci taxawaay ci lépp lu ngeen man ci jàppale ko njàng moom yi ndax njàng mi moom mooy yitteem amut yeneen yitte jul jàng leneen lu ngeen ko gis muy yëngu ci ay moyen lu ciy wut ngir suqale njàng mi waaye njàng mi dong mooy yitteem
ndax mooy doona joo xamante ni sëñ Cheikh dundam gépp ci la ko jeexal te mooy bëgg ñàkk a jàng jóge fi rawatina nag njàngum diine te gis nañu doxin wii di dox fi mu doon nii bu continuer njàngum diine dana fi gën a rafle waaw ndax école yi mi ngi gën a fees école yi jàng arab yi mi ngi gën di wéet waaw te nit ñi lu mu gën a wéet nit ñi gën a umpale seen diine lu mu gën a umpale seen diine gën a umpale njàngalem Sëñ Tuubaa te loolu lu mu gën a am ñu gën a jëm ci sànku moo tax nga yitteem jëpp daal mooy lu soxla njàngale mi te noonu loolu mi ngi leen koy dégg te ci di def leen ci wettal nag te ci déglu seen i xalaat lépp lu ci waay man te di ko ci defit nga xam ni Sëñ Cheikh la koy defal ko am bor daal boo bëgg a fay Sëñ Cheikh nee na fay ko ci éducation doo la joxoñ kenn ci njaboot gi ne ko def ko ci ndax éducation bu doon jëmm la naan doomi Sëñ Cheikh fii ci Sénégal waaw bu doon jëmm la moom doomi Sëñ Cheikh la fii ci Sénégal ndax ci façon bii ñu koy defee moom koo xam ba ko cay rey ginnaaw yàlla ci jëmmam nga ko jàng waaw kay kon tasaaroo na fi mu toll nii ba kenn ku nekk ci yëngu dëgg la nag xëy na wërsëgu yaatu nekku ci waaye rafet nañ njort ni suñu borom dana ko ci def ndax Sëñ Cheikh daan wax ne jàng ak jàngale nii nit neexut ci bakkan waaye ku ca nekk nag yaa ngi ca la war te nit nekkut ci lu gën nekk ca la ko war waaw kon mi ngi gën a ñaax ñi nga xamante ni ñoo des ci biir classe yi di jàngale xam ni ñoo nga ca la leen war ñoo nga ca taxaw waaye ñeneen ñi nga xam ne suñu borom dogal na ñu nekk ci leneen itam nañu gestu ñooñu ba seen yitte dootul dara lu dugg ci biir classe bi jàngale ndax njaboot gi mëneesu leen a ñàkk a yar ndax Sëñ Tuubaa bañ koy laaj ni ko ndaw lu ñu yor mun leen bu màgget di mag mu xamadi rek ngir mag mu xamadi jóg fi nag faaw ñu dugg ci classe yi jàngale faaw ñu sonn ci gone yi ngir yar leen te loolu dong nga doon liggéey Sëñ Cheikh diir muy sax jamono loolu dong nga doon liggéey waaw te lépp nag ñu jàngale lépp du arab dong lañ soxla français bi soxla nañ ko anglais bi soxla nañ ko espagnol bi soxla nañ ko ndax bi mu fi nekk programme am moom mi Amérique la ko yóbbu woon kon amoon na lu mu soxla ci moom sëñ Moussa Assou France la ko yóbbu woon kon am na lu mu soxla woon ci moom sëñ Bass Bour Italie la ko yóbbu woon ay italien la doon jàngi te booba sëñ Mbàkke ak sëñ Fata jàng nañ tubaab ba pare kon am na lu mu doon liseur waaye suñ borom xëy na moo namut àdduna jàkk ndax fanam mu gàtt xëy na programme am àggut programme boobee nag ñun ñëpp ñoo war a laxasaayu ngir puus ko mu jëm ci kanam ñu jëmmal ko sëñ baa ngi leen di sant bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ak Serigne Cheikh ndax nun moom lu nu am Serigne Cheikh waaw lu nu am rek Serigne Cheikh am mënuñu dara xamuñu dara waaw yàlla boole ma ak ñoom nag sëñ bi def ci tawfeexam ba lii am kon moom maa ngi lay seereel sama sant gu ba leen sant maa ngi la koy seeral di jéggul nag ci kàddu yi ndax mënu ma woon a ñàkk Taif Mbacke TV yëgle ak yeete mooy suñu yitte yi actualité religion people politique fait divers sport lépp la muy jàllale ci lu wóor aboneel fii dara dootu la ci raw